Jackson biru mafe. Lagi Mbuluxu nakamu yaa ngi toog. Waaw Jackson maa ngi féexlu mais Jackson yaa ngi waajal màggal gi. mais bien sûr Alaaji Mbuluxu. kon da ngay màggali. Alaaji Mbuluxu loolu jarul laajte. màggal Touba soosu yàppa soosu gileem moo tax duma ko tardé. man kay xam naa ni lekk moo la yóbbu Touba. yow foo tardé rek lekk moo la fa tardé ak sa biiru maafe bi. xam la juma la noppil. Jackson ko naan xam laa juma la yow. Jackson yow dinaa la koj Touba yow. no yow sax Baye Fall laa lay booleel. Baye Fall nekk Touba laa lay booleel sax. ne leen kii dafa watu dégradé di ko nëbb. asalaamaaleykum kilifa gi maa ngi siyaar. maa ngi delloo siyaar my boy. waa papa man association Mouride bu nekk ci koñ bi man maay seen président comme magal gi jub si na gars yi dañoo waxtaanoon yabal ma ci yow gis nañu ne paa bu am taalibe nga bu am diine te jub macha allah ba tax na looloo waral. booy bul catu Mouride bul catu noppil. non papa du loolu sax si ñu gën a am diine gën a maandu ci koñ bi nga bokk. booy bu dee soutien ngay joxe pour magal gi bul sonal sa bopp. man amaguma sax paas. déet du loolu de daayra bi xaalis bi ñu dajale ci at bi yépp pour màggal Touba gi lañu ne dañ la koy jox nga dencal ñu ko ba màggal gi des ñaari fan. xaalis ngeen may dénk booy. waaw gars yi kat nee nañ yow yaa gën a jub ci koñ bi. góor gi looy jooy xaalis bi mayu ñu la ko de dañu la ko dénk. non xam naa loolu Mouride mais confiance bi ngeen am ci man. romb kër yëpp ñëw ba ci sama kër non loolu moo tooyal sama xol. loolu du dara dangaa wane jub ci koñ bi rek moo tax ñu wóolu la. waa baax na indi xaalis bi booy. jawrin Fallou waxuñu la paa boobu de paa Njaay lañu la wax bu yor boutique bi ci bopp koñ bi. boo rastaman yow koy yàqal barki yàlla duma la bàyyee noonu. yow sëñ Tuubaa digle maandu nga ne doo maandu yow de su ma la jàppee. xew-xew amatina de xale yi seen livre les codes de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen